يلا يلا لا ربي لا إله إلا ربي لا إله يلا يلا ربي لا إله mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification boobu nga bës abonné bi laal cloche notification boobu xam ne moo ñu may doole.
gis nga boo nee asalaamualeykum waxoon naa la daaw fii ne ñi sant Siise dañu am sens waaye nag ñi sant Sakho leen ëpp sens Abdou Aziz rey na de yàlla tudd na ab benn yonent adressé na ci Siise amul yottu yàlla Siise wala siis loolu moom fierté bu rëy la wallaahi yonente yàlla Siise oh mu ne booy nuyoo leen assalaamu aleykum ay fàttali ko alxaaji Ali Sëtu radiyallahu taala anhu wa alxaaji Malik ñoom ñëpp jàngale leen lii may nettali nii ci fii ni ñuy nuyoo Abdul Aziz gis nga boo duggee ci mboole ne assalaamu aleykum xam nga ku lay jëkk a fay nuyu xam nga àjjana ji nga war a dëkki waaw boo duggee ci mbooloo ne assalaamu aleykum àjjana ji nga war a dëkki ëllëg boo dee jëkk a fay nuyu lu jiitu ñi nga nuyu fay la nuyu waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim wa izaa huyyitum yéeyal salaamante kooku dafa mel dafa am sadd su ma juumalee bi tahiyatin ahayu bi ahsana minha am na misliha am na radduha am na ñetti martaba la xam nga lu ko waral inna allaha yàlla bi santaane nuyu inna allaha yàlla bi santaane fay nuyu ala kulli shay'in araf bu ne ci nuyu ak fay nuyu xasiban daf kay calcul mu nekk tuyaaba pour yow la ilaha illallah da assalaamu aleykum àjjana ji nga war a dëkki xaw ma jannatul maxwa la wala naim wala bos bu naxaree dem bënee tagaa yi defe ne dafa yomb Firdawsi Sénégal moom bu dee rek ñu ne yàlla yóbbu ko Firdawsi nga naxaree dem àjjana jooju looy fay nuyu ba pare lay fay nuyu soxla fay nuyu la ilaha illallah moo tax Seydi Wujud di ne al mu'minu kulluhu xayr jullit moom léppam yiw la action boo def rek yaaba la bu la mën a yóbbu àjjana rawatina nag guddi gu mel nii guddi Seydi Wujud di moom action boo def wax mu yóbbu la àjjana waaye dañ koy ful na mu lakk nga mën cee yóbbaale lu bari àjjana ci sabab ñu daje fi mooy ayru rahmati rabbaniya mooy haadi ila siratil mustaqim kooko tax sabab ñu daje fi tey ci guddi gi kooku nag bu dul woon a moom yàlla du amal dara moo tax bu nekk wa ma arsalnaaka illa am na beneen waa kay la ilaha illallah kaafa kenn desul istixraax lay doon ñëpp ci la moo tax jullit ak yéefari ci am fu nekk da ngay jariñ ju ci yonent bi boo ko nokk ak boo ko nokk kaafa kenn desul mucc waat na ci biir kaaf ba na rahmatan waaye lii wala lii mu ok la ilaha illallah boololoo ci sa bopp kat dañ la ci boole ndax booloo def ay pexe ba boole ci sa bopp yàlla la baaxe boole la ci
am na lu la war nag yow mooy lan sant yàlla bu baax ndax boo santee mu yàggal la sa saxal la ca la te bëggoon nga am ka ca yàlla yàlla boo defal lool rahmatan lil alamin mu waxal ko boppam baaraamam bii la jël teg ci dënn bi na ana rahmatun muhdatun lil aqwaali ñëpp a ci bokk yàlla ne ko maa la yónni nga nekk kado yërmande waaye nag dund na ci kaw suuf ci saahir ñu ngi bëgg a dugg ci gàmmu ji bàyyi daam da ngay dal da ngay dal café ah naan nga ba pare wala nga ak biscuit mbaa yàlla yónni ko ci ñëpp rahmatan lil alamin waaye dund na ci kaw suuf ci saahir fanweeri at yu teg juróom-benni weer fanweeri at yu teg juróom-benni weer te mu nga war a jëm na ñeent fukk ñaata ka dese ah kon déggu leen waxtaan ku jëm ñeent fukk am ca yor waa fanweer ak juróom-benn loo dese déedéet juróom-benn la dese xam nga ñaareel boo reeree weer misel weer misel konte yi ngay jaxase weer misel bee tax te ñii dañuy defar ay weer misel yu neex waaw waaw ah yu ko yu bari du wuti la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
More
أشهر رعى كافلة الصبح
الفتح حال كونه لم ينم. لا إله إلا الله. سيد الوجود صلى الله عليه وسلم أمنا fanweeri at yu toftal juróom benn weer war a jëm nag ci ñeent fukk lu ko dese juróom benn weer juróom benn yooyu nag c'est la événement yi amee min baax de taa ginnaaw juróom ñeent walaam ak fanweer muy 39 yooyu suma sittata ashhur tegtal na wala toftal na juróom benn weer fanweeri at yëpp gisul dara waaye am na lu mu doon yëg fanweeri at ya passé juróom benn weer yi am yu muy yëg waaye gisugul waaye bu mosaana yëg ba xëy nettali ko moo ki mu jàkkaar lool benn lay doon sallallahu alayhi wa sallam mu xëy bés nag jóge kër soxna si Xadija nag sanga bi fi nga jëm na la bi pax male wax nañ na diw fa la jommee diw fa la deewee place la bu yéeme waaye bu lëndëm boo xam ne ñu bari wóoluñu ko ay waay sang bi wàññi sa tànk ca barab booba mu ne ko du ma yàgg ba dem te ñëw booba nag mu ngi ci 6 mois yu mujj yi mu jóge kër Xadija jëm xaaru Iraq mu dox tuuti rek polame na wàcce taxaw yonent bi mënul teggit mënul yëkkati tànk teg fële mënatu la gestu mënatu la wax mënul xef na ràpp taxaw xam nga ñaata heure ñeenti waxtu boo ko fa fekkoon ba mëkk nii du daanu ndax dëgëraay soo ko dóoree day mel ni danga dóor xeet na ràpp taxaw xam nga boobu lu xew boo ko nekkee téléchargé boo ko Jibril la koy téléchargé pour mu mën a antat alquran di karim la ilaha illallah moom fa amee heure yooyu Jibril teg gi précepteur bi muy yëkkati tànkam yëkkati waat dem waaye bi yoon dafa dumba dafa dem ba ci pax mi ne woon bit ñibbisi waat ba ma agsee soxna si naka gaaw ngaa ñibbisi tey mu ne ko waaw waaye sama yaram dafa tàng boobu am na lu mu yëg waaye gisagul ci juróom benn weer yi mujj mu tëdd ñaari fan ñett delluwaat place ba xam nga nit ak lu mu miin bi yoon nag ba mu ñëwee ba toog commencé def ay ñaanam bu séeru yu lu mu la wax sax Mouhamadou Abdallah bu séeru yu nee na loolu ma ko fàttali lii ma wax ka de lii ma wax ka de alifa nuska alifa nuska wala abadata wal khalq yalla alifa nuska wala abadata wal khalq madula min wadatu hulan wa hakaza mujabaa alifa nuska wala abadata wal khalq madula min alifa nuska wala abadata wal
كونه طفلا وهكذا نجباء Busayru yu nee na Seydul Wujud miinal la boppam andi fa nuska mooy jaamu yàlla bu ànd ak tur deret kooku mooy nuska Yonent bi teel na kaa miinal boppam bu dajalee ba am dara tuur deret gàtt lay jël ñoo defaat ka mu saraxe ka ci pénc mi waaw boo ko yàlla jaamu yàlla bu am doole na nag teel na kaamil ñu ne booba ndax dafa mosoo mu ne déedéet xaala kaw nii temps boobu tiflan wa alifa mu miinalat boppam it ibadatan ibada mooy jaamu yàlla bu ànd ak coono yaram jaamu yàlla bu ànd ak coono yaram mooy ibada jaamu yàlla bu ànd ak tuur deret mooy nusukku ñaar ñi miinaloon na ko boppam waaye am na beneen bu leen ñetteel nag mooy xalwa miin wéetaay walla ji Moussa ko nee na nañu jëm ma jàng entraîné wéetaay waaw nañu jéem a entraînement wéetaay ñu ne ko lu tax mu ne ñun ñëpp ku nekk di nga mës a wéete ci sa biir bàmmeel jéem a la jàng nag wéetaay bala ngaa dugg ci biir bàmmeel donc kenn nekku la fa wéetali lu dul sa jëf Seydul Wujudi mii la doon ko boppam xalwa mu ne kat saa alsaxer boobu li ten biir la yëgal de kasa ni Rasulullah def no ja baaxu ku bugg a baax kumu wala ñu baax ñu ñumu foofu lañu jaar min loolu ci diggante ba mu amee ñaar fukki at jëm fanweeri at ak juróom benn ba mu desee juróom benn weer la ke lii daal ndox ba yàgg rek polabe mënatul dem dëkk boobu ñu ngi koy télécharge du noonu ngeen koy wax moo fes kenn ñu bàyyi ko mu dem am ñetti fan ñëwaat toog ci xunta mooma mu doy waar la nag xaru Iraq benn pax la def comme canal nii fóotul comme teen dafa gudd xeer ya fa nekk yu yéeme la kaat mu dugg fa tuuti mu dégg luy yëngu lu mel ni dënnu kenn wu fa ñaay la bu lëndëm amul wéetal mu ne tekk déggat loolu yëngatuwaat comme dënnu mu xool ci fa mu dugg woon mooy bunte bi mu gis mu lëndëm ndeka booba Jibril moo fatta pax mi ak ay laafam mu lëndëm ba lëndëm gi alxuraan di wax ci suuratu tabaaraka lazi nazala al-furqaan izaa axraja yadahu lam yakad yarahaa wa man lam yaj'al lahu nuur famaa lahu min nuur tabaaraka lazi waxu la de suuratu nuur la ok gis nga boo tax ma doon saako su ma juumee du wax de nuur la nuur mooy lumière lëndëm mu mel noonu mu daf ko fa mun a bëreet di làmbaatu gisul daal pour bugg a génn ci bunte bi xamatul fu bunte bi ne di dox ba yàgg mu mel ni ku dóor boppam ci ëkk tël ndekete mu ngi dóor boppam te laafu Jibril bu Jibril ngat na la moo xam ne yàlla daf ko may doole ba pare dox ginnaaw di yii mu ci doole nga mu ko dox
لا إله إلا الله سي قوة إلا شير أسير مكين متع سمى أمين سمى بالله وما صاحبه بمجد لا إله إلا الله مدور بوبم ci Jibril arrière ko ci suuf lambatu wat bëgg a génn xamul bunte bi mu duurat boppam ci laafu Jibril arrière a tuuti ñëw ak foncé nag pour jàll parce que xamul lu ko téye bi yoon nag ba mu ñëwee li Jibril nag mu si mbaggam yi nii yëgal ne ko iqra jàngal mu ne ma ana bi xaari xaw ma luy jàng Haj Malik nee na waxatuhu nee na waxatuhu li mu'ti abi khailahu faqra wa
فقال له اقرأ وقال له ما ساك بنومي لا إله إلا الله سيسي jërëjëf Cissé yàlla yàlla ko jox si donc parti bi yow la jàpp ci biir ak ci biti ma dem mu ne bërit Jibril ne ko nuus sallallahu alayhi wa sallam loola jee xajul ci kenn nag xam nga ku ko mën a dégg rasulullah moom dong nga mën a dékku Jibril mais rasulullah kenn rek ko mën a dékku xatba hadis amrahan wasami mooy gëlëmam daan na yéeg ci gëlëm gi di dem aaya wàcce ak giisaay ba gëlëm gi dina ko àndal mu nekk yàlla bàyyi mu dawal bëtam ci bunte bi gis mu leer mu ne bëxër ñett xamul ku ma dajal kan la te booba sonn na nag parce que seen xaj mali nee na Jibril daf ko bokk ko nekk jàngal de jàngal kooku moo tax islam bi moom jàng rek bàyyi bu sax mu ne na jàng mbaa bàyyi waaye jàngal tuub baaxul yàlla boole sëriñ bi de yàq yëpp géwél lañu parce que gis na lu ma dox rek ma def ko sama poche parce que bu ñu masaan dox ma def nii bu yàggee ma oo ko am nu ma ko ci may waaye tey nag dama ko guub lu ñëw rek mën a pat xool ko mu xool ma ne nii rek mer na nee na ñun ñëpp ay géwél lañu dama tëdd bul fi ñëwaat léegi nekk message bi dugg nu Seydou Wujud dem na ci kër gi ak si rek daanu Xadijatu na ko waxoon naa la ko de wóorul place boobu wax naa la ba tàyyi na mooy ko loo gis mu nekk lii laa gis Xadijatu xool gisul dara mu nekk lii laa gis sàngama tuusiruni sàngama dem na toog na am na lu may gis de Xadijatu ne ko loo gis mu ne ko mu ngi Xadijatu xool gisul dara mu ne ko gisuma dara de mu ne ko ah kañ mu ngi lii dama xool boobu Jibril mu ngi xool ni Rasulullah Xadijatu gisu ko yonent bi daan na wax ne ki ma gis mu di ma xool nii daan naa ko gis ci jamono ba ma nekk xale Jibril daal di jékki-jékki feeñu Rasulullah ba yonent bi xool ko mu joxoon nekk yow la anta xaatimu rusul ne mes te boobu Iqra ñëwagul Xadijatu sàng ka sër mu ne ko mu ngi taxaw maa ngi koy gis Xadijatu yëkkati musóoram Jibril dem Xadijatu ne ko ana mu nekk dem na mu dolloo waat musóor gi ci bopp bi Jibril ñëwaat mu ne ko ñëwaat na mu jëlaat musóor gi teg ci boppam Jibril demaat balaa ji Saaxu nee na jigéen bu musóoree te musóoruwul am bàkkaar
jigéen ju mësooru te du mësooru am bàkkaar suur leen waay ah mu ne ngeen mësooru waaw da nga leen di bàyyi nag ba ñu jox ma xaalis bi ba pare mu soxla leen wax ne mësooru mais ñii ñëpp mësooru nañ fii jàmmal amul bopp ne dëkk yi ñu wax naan gàmmu gi am na nangam am na bu leen di ñëw na ngeen mësooru fii bokk ci fii moom bàyyi daam defar rek fi yàq kenn suñu fee dugg te mësooru xanaa ko fi dëkkul te foofu buggee indi sax ñu tere la yeneen bi dem na am na lañ ko jox ci aaya waaye du lépp mu toog ay fan moo da nee na wallahu arsaluhu bul way lil alamina hudan lil alamina rahma kaña isma daa jësul bilaa wëmi asalaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaara di la ndokkeel di la tatagal ci bis bu tedd bii ci bis bi nga xam ne Seydil Haaji Malick moo ci joxoon ndigal sa way jur fii ci jaamal mu bàyyee ko say mag ba tey yàlla teg ko ci sa loxo doole yàlla na yàgg yàlla yàgg na fi lool say mébéti bàyyi say mébéti mag yëpp yàlla na baaxe ñu ngi lay nuyu bu baax dala siyaara dala jéggalu waaye digal la loo xam ne yaa ñu ko jox te sañu ko bañ ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu Baye Xaasim bu baax dina masawu coono ndax xàndoor bala sa way jur defoon alhamdulilahi rabbil alamin waxtu wu nekk soo ñëwee booy dellu doo fi bàyyi benn ñax na yàlla yàggal na fi sëriñ bi di nuyu sa taaw di bàyyi alaaji Moodu bu bàyyi alaaji Ali Sotu ak rakkam yëpp di nuyu rakkam bàyyi alaaji Moodu bu mam aas ak ay rakkam yëpp di nuyu say jarbaat Baye Omar Binta wa tabarakallahu Baye daam mu ngi toog di nuyu it waa kër Baye Alaaji Sëriñ Mbàkke say ñam mu ngi toog di nuyu say doomi jigéen yi yëpp amoon nañ xéene nuyu leen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci seen tur waaye julli léegi mu jot ak jàmm dañoo bëgg julli ci ab liggéey wa tabarakallahu ñi xamoon xaada suñ tollaan fii Baye Alaaji Moodu ñëw ci tool bay daam bi ñu bokk ko bay waaye balañ ci daan xàgg dafa am koo xam ne moo daan ànd ak mag ñi moo daan taxawee lii nga xam ne moom lañ ma sant tey mooy Baye Maam Ari Sall ñu yàlla delloo ko wér delluwaat ci suñ kanam la ko mag ñi sasoon loolu doy la buñ di nga ñaan yàlla mu del ak jàmm Baye Alaaji Moodu sëriñ bi nee na gan ñaa ngi noonu njaboot gaa ngi noonu tool bi nag toolab Yonent bi la toolab Cheikh na Ahmada Tijaani Sërif la toolab Seydil Haaji Maalik toolab Baye Daam la tool Baye Daam nag ku ci bay insha allahu rabbal alamin da nga góob
te doo sëpp kër bay daam tool bay daam ku ci bay da nga góob te doo sëpp kër bay daam kenn ku ci nekk nag sa tolluwaayu bay noonu ngay góobi kon sëriñ bi dañ la doon ubbi rek bismillah li nga wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah mais li nga wax ne moom Seydi Hadji Malick moo ci jox ndigal Sëñ Baay te ba mu koy tàmbali ñoo ko bokkoon tàmbali booba jamono ni ñu wax ne noonu lañ doon tàmbalee gàmmu mooy moom Seydi Hadji Malick dafay yónnee ca buuse ba ne ko na ma baxal ci nangami saam ndig gàmmu bi seet leen nag tey fi mu xaq waaw kuy defal yàlla dafay continuer da gën a bëri kuy defal leneen dafay mujj dog kon Alaaji Moodu bis bi dafa mel ni nañ na ko Alaaji bu Saaxo bàyyee woon Alaaji Xaasim tey dafa kulóoru ndax àllarba ak dimanche lañ doon dem ci seen tool sëriñ tey nag àllarba la kon nag ñi ngi ñaanle Alaaji Moodu xaña ñela nga Alaaji bu Saaxo ku ci def nettatu wala kaane wala keccax bismillah jërëjëf yéen a ko dégg de يا أكرم الخلق ما لمن ألوه به سواك أنا داخل بالحادث العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بالمصطفى بلغ مقاصدنا
القدم وهذه بردة مختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أرواحها قد أتى في الدين مع مئة فاضل بها كربلاء يا واسع الكرم saa yu ngeen foogee ne yéen a man mi fi mujj yéen a am rek perte ngeen doon ngeen liggéey ba tey te ma rabbuka bi sallaamin lil abid yàlla nee na li nga def rek laa lay fay lu waay def ko xanaa ka am ngànt bu waaye ka amul ngànt di nelaw ki bëgg pay bañ a nelaw duñu am Baay Daam dafa daan jënd dugub ndax njël daf ko yitteeloo waaye booba bay dugub xewul waaye moom nag njël yitteel na ko ba daan na ko jënd ba am ko def ko ay saako def ko bassin boo xam ne ci la ñuy sotti jigéen ñi da ca ette bassin booba bu waxaan ci nattale ku mel ni Baye Aar ne ko waxal taalibe yi ñu ñëw sotti bassin bi remplir ko sax dana leen neexal muut naa fi muuraake ba tey Baye Aar sit léeg-léegaan muy def bu gaa yi ñëwee bëgg a ñàkk ñenn ñi di deexlu ndox ñu fekkee fa mujj ga mu parafito séddale muuraake li ma ci jublu mooy Baye Daam bëggu doon kenn defal ko mu nee naa la seen toogaay bii ku ci foog ne perte na rek moo perte waaye li nga xam ne moom la leen Baye Daam yéene loolu duut lu nit mën a wax Baye Daam nag tabaarakallaahu ku ñuy wax ñaxet Abdou Alima benn bis dañuy jógee lycée Kër Bëkkëri jëm kay moo jaat benn dëkk bañ ciy jub mu ne ma dëkk bii de taalibe Baye Daam seen taalibe nga fi xamuloo ko ma ne ko déedéet mu ne ma taalibe Baye Daam du umpe bu duggee ci dëkk bi rek xam mooy kan Abdou Alima nekk dëgg waaye nag li may wax lu wér pas-pas mooy li am solo kon lii nga xam ne moom ngeen fi toogee ci saahir ci baatin benn pertement mi ndax ñii nga xam ne ñoo ko fi daan taxawee ba léegi ñu ngi fi te ñooñu nag xaw ma la yasqaa jaliisuhum kon alhamdulilah Baye Cheikh mi ngi nii toog kenn mënu ko te lu fi toog xeeb ko ni nga xamee ni yéen mënu leen ko waaye lu ngeen fi toog xeeb ko waaye nag dañuy enregistré toog moo tax mu jaral leen rek seen bopp ngeen toogal waaw man am la saalihan nafsi ku def lu baax demal yére rek automatique sax lay doon amoon na saafara lay xaar ku def lu bon ñu xëmb ko ba mu jekk ñu xem la ko topp laa ki yar rek di déglu kon tabaarakallaahu yéen nongu gi daal moo leen gën a dañal waaye yu baax leen mu rek bu loolu wéyee nag kon liggéey bi dugub ne dañ koy tàmbali déedéet liggéey bi ba ngeen waajee gàmmoo gi ca daaw te ngeen nekkoon xoolal leen bindal tiyaabu te seen dogu ga ñi nga xam ne dañ doon déng ñooñu ñoom bokk waaye yéen moom daaw ci gàttal waaye daaw jéeg waaye daawaati jéeg waaye ba ngeen fi dalee ñëw ba tey ku ci dabul boobal
yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha yàlla yàlla rabbi la